comme niñ koy faral di défé tay dañu ñëw ba fi ba ñani ñu wowoon ñu fi mori ak équipe gaay nekkon ci changé bi fi ci tol bi di fi liggéey nenañ dañ fay gis ben gandé yew ci ben kambu en plus day na ce qui fait que mori mu ngi nonu taxaw ñu sa ko mu ko dafa waji aw yes wa yes ñepp ñu xam gis nga sa way sa feur da nga ñow rek mu la ah mori xamna ko yaay deug lu la nga ni wo ci li rek ñu xol ko xol li mu laaj li lepp ci tol bi la bok ah lepp ane mu ñu tan wa gis ngeen ko ben yaw lo bu ngand ci bir kambu gi da nga koy gis fuñu tedd ta en plus nenañ sax da fay nen ay nenam waw nen yaangi ci bir nen yaangi ci bir legi mori da fa wara ñew nen yaangi ci bir jappu jandi ba pare genn ko après so ba genn nen mag la ara borom tool legi ñu jëm ara borom tool ñun fi dañ fay liggéey rek affaire bobu scénique bobu naka lay démé quoi mori ak équipe bobu ak ni mi liggéey ci jandi ah moy li leen di wax rek day leer nañ ñun demu fenn rebi jaar jaan bi ñu japp da sonal nit après ñu jog équipe bi han ñu kayir ko yobu kër ga mori da di koy nandal yar ko bamu ko ngoy duggal ndax da nga da nga ci biir kaf yi mu commencé feñ voilà mais yow ané ki ñu wo la wax man mi ma gaare ñom dañu bëgg feñ ñi ngi ni donc voilà kayal gu bari bari la hmm waaw mais mori lu bari sax han jaan jeni ak fi mu nek moy li gaay bi ñu woy li ñu don xalaat yep waaw ak waaw xam nga ñom dañu gis jaan ji ba pare seen xel dalul waaw ñu wote waat ni xel dalul parce que tamit jaan ji fiñ ko fekk surtout ak guuy gi ak yaaga gi fi yaag seen xel du dal waaw dedet seen xel mo ta dal waaw lool non dafa am legi guuy gi da am borom da ma ñew dama ko nuyu wax ak mom waaw ñom xamna ni xam ñom la légui bëggon nañu tamit nga wax ñu ci loolu nonu ko xamna loolu xamuñu ko way man la mo wara wax ba may jukuy gi man wax na ko paré soko jéggi légui yow xam nga li dina am yoon té bo ñëw da am lo yo xam mo paré soko dé essay amul danger motax bima ñëwé sa waxo da nga ñëw rek ni demal indi ma saatu indi ma amul lu ma wax mais amna yu mu don doon xamna ni faaw nga am yo def ba paré waaw waaw fa do ñu jël ñu tamit bay no di ngeen feñ sama gaay ni ngeen feñ dé bal ba ni gëné waaji ci biir nga xam yalla du ko xam bëgg siiw bëgg am wala bëgg daraja fakk maaj yëngal xaf gaay nenañ la kana nga yaa ma way li nit dof do wax ñu dañoo bëgg siiw mais ñu dañoo siiw ba paré moy genre mori ñom xam nga fepp fuñu tëll rek gaay xam nañ ko ba paré gis nañ ko gisaat ko ñi ni xam nga amana safonté na ngi ci bari ci ñom ndax té tamit Sénégal fi ñu dafa bari ay jant mori sax ñu ko jëfé mom moy jog ñew daari wana ay preuve concret dama ñu suñu ci voilà dama lu yoko gom tax benen boy la gi sé welcome back ladies and gentlemen now we here to Nyani with the team of Mori the snake keeper they call us to come and keep a snake here. Mori and his team is here. So, let's wait. Ki kilifa la look that daran snake be. Boko jego nak daran be boko be musa ba daran la yow tay di li ngay netoyer bo ñewon fi gis ko ni xaarama jaar fek daran bi jëm ko ray bo agge sa keur di nga bëgg liggéeyar mu teela ba moola mi taxon fi fekke bi ng koy ray ñepp dina dem sen ko tedd bëgg xey liggéey mu teelen ba ken faatu amul demal te ñew ma la wax lool mo deugluma deugluma barki khadimul mustafa lool la wax boy malen boy man ko ñu sala ñu wala sa sa tay xala ko ko ci am dina fi dañ fay wara netuay quoi do gisee ñu gën la wo fi dañ fi netuay quoi li fi nek lepp dañ koy dindi rahas ko waaw les motax ñu ne ki nak kilifa la da ngeen ko fekk fi amna ay dom amna ay mam amna ay sa waaj amna est ce deukul fi sax deukul ma la wax amna ay dom amna ay mam ki kay boko fekke fi xamni fi la deuk te lu gis ngeen neni nen yaang ci bir kay ki fi la deuk deukul ma la wax mais déjà boko dindé duñ ci mëna liggéey nice comme nan boko genné wé fi ni ci liggéey bi kay ci yeen lay ajo ñu duñu pour ñun dé ñun lañuy def ak yeen fekk bi ngeen koy fekk buñ koy japp ni ngeen koy téwé lañuy def ñun ba tax ñun duñu am problème wala duñu am problème bëtt wala buñ démé duñu am problème dox wala buñ démé teud bëgg jugaat juk koku mom dañ koy def ba paré ba ngeen ñu woyé rek lañ def lolu xoma nak yeen ñi nga xam té yeen ñu top nak duñu sétan xana bu ngeen amé seen xam xam bop yeen buñ def lolu non amu ñu xam xam bop ah mais ñun lañ ci def après ñun buñ démé teud dina nelaw luñu bëgg rek dinañ ko def waye yeen ñi fekk taxaw yeen kay lañuy wax yeen ni am problème légui ñu nopal bu paré ci li
xana mouré bax rek wax la li tax tay di ni malay jox li malay jox fu mu jariñ la bu nexé dama ñew japp jaan rek dem sama yoon ñu fekk ñu ñak fekk yépp amu problème motax légui manan ni buma kenn djégé mais légui du ma wax kenn dara damay taxaw rek waaw borom bax nga deug la oh Khadim Moustapha Nissan han ki sama do ki sama jarba la ñaan sama do lay han ara pel bi nga yoron sen pel bi pel bi chargeur ke lañu dédé duma chargeur amu gas quoi yoru ñu gasu gar lool metti ba fi noy la ndoxoy la koy gasé mo ngi non dé mom bu gisé jaan mom no def bala xalam dal mu ne ko nit ba duggal ci saako bi dem tek ci auto bi xalmi soga dal légi moy limuy wadjal ni gis nga néna len baxam am ngeen pel ga amuñu pel légi sétan len ko man lér na man ay loxom la koy gassé risque yu dul jeex ci ben ligéy bo xam ci bu comprendre mais bon ben ça y est tamou ko la fait ben see this man c'est lui Mori en ce moment il est en train de faire ses petits trucs là pour pouvoir soutirer le serpent du trou et le mener avec nous donc avant cela il lui faut de parler avec le lieu il doit des trucs et ensuite tirer le serpent en plus en dehors de tout cela il y a d'autres choses qu'il fait mais à la maison en secret pour sa protection parce qu'il engage des liens extrêmement dangereux. Ay mu yegg ni ñoo gis am kay ñu ko fete le magara bi moy jaam yi deug yi la quoi deug yi di ko jaam say digul neegam bo ci kaw lalam moy fa ko ñew yekati bo kay dal out li wala xeji geey deji so mo ben ban nga kale ko mu tigi wala wala nga tegu non akete mu def fajeul fajeul nga xeci mu dam gis nga dem mo ci bi deji lay dug wara genn jaan
bu mag la kay shit bob bi mo nek non ça paraît un peu difficile mais bon si peu de temps vous allez voir le serpent sous les mains de moi. In a few minutes. Ouais, à mes nus. Il n'y a même pas de gants qu'il a mis à main. Nen yaangi fofu defa. Serpent avec sa main. Voilà. C'est ce qui impressionne d'ailleurs certains de nos téléspectateurs. Ils nous appellent souvent pour nous dire que est-ce que c'est bien vrai que le gars tient le serpent à la main. Il est. Oh, that's a big snake. Oh man! Oh my God! Look at the food. Oh my God! Mr. Bobby Gennaro. Gandhi. Mama, Oh my God! Yo, we can manage again after three days. Hold on. Same metal minimum. Are you guys doing well? They live in Jersey, Birmingham. Yeah. It's very tall. Tall big guy, you know. If you don't dig it, guy caterpillar. If you don't dig it, baby, yeah. If you don't take on such a level, after you learn English. Why? Ni fi on the side way bu fi nek la ko ci bir ni woni jonne relation la wax ak ñom tout ça après xam nga ni son permis de venir voir qu'est-ce qu'il y a ici réellement et maintenant on voit tous que c'est un gros serpent voilà un serpent d'à peu près de 6 mètres que Mori vient de tenir à sa main. Oui. Il est en train de parler avec lui. Oh my God! That's everything. Oh my God! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wow, they don't look good. Gan bi ni mo gis affaire waji wa wax rek peuple bi yow ya gis jandi wa na mo wa na mo jandi ana mo ko ci jandi aha boye ko ci jandi mo ne wa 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 lol du dara ay ni wax ak mom dalal ko nandal ko ala ko
dem bi yow Khadim eh ya ma gare ya mu ci gent par sa comme non par sa mo ma kona ko ci sok sa ko ko ce que vous voyez, c'est bien vrai, bien, bien vrai même. À sa sortie de serpent était, comment dirais-je, incontrôlable, mais en ce moment, vous voyez, Mori a parlé avec lui jusqu'à ce que maintenant il est fidèle, comment je peux dire. Oui. En ce moment, le serpent est devenu fidèle de Mori depuis tout. À présent. Voilà. Il a glagné, il dit mal. Non, les matins, des fois, le hobby bat d'agir là. Mais du dara, les mendigants, ils savent moins quoi d'agir. Parce que qui commande mon pack, qui j'aime beaucoup. T'as eu droit de nous recueillir. Donc, lui, il donne. Lui, il l'air mal. Il me recueille. Aw mën do bok ak bene ani bamba wala nga ki lango rek ñu dem instant mom waxatu ñu ay waxam wa ni lañ koy faral di defé chaque jour ko jëfé mori xam nga chaque jour mok équipe bu chaque jour ñu def lo xamni ci ni de nga maam day yémaati sénégalais yi waaw aduna sax lay wax parce que li ni bobu légui gisagum ko waaw tuba bi certes dañ koy japp diko recasser et tout mais avec xam nga des bâtons mais mori il le fait avec sa main donc xam nga li dafa leer naan à ce moment dafa melni sax len yi lañu wara genn donc ci men yi lañu nek ni tay ñu jëm xol men yi fi jangi nel fu mu tollu ci ñu nani sa est ce jani mato ñu jani nani est ce ya ko ñu am ci ñu ko ci boy bok aya boy bok da fa passé nous avions vu Mori avec son serpent qui avait conduit à peu près 8 heures à ce moment mu ngi ci kaf du ko bof tay ñu ñëwaat fekkat fini benen bo xamni suñu fuñ ko fekk fi lañ ko fekk ak ay nena ki bok xolé xamni di yaabu na dunduna ay ati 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 at souf boy jëru donc tay ñu ñëw fi ni ba ñaniñ.